mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam mbokk yi tey dañu ñëw ak yéen rek ci waxtaan bu gàtt ñëw rek ci dossier Ousmane Sonko Adji Sarr waxtaan ak yéen naka la Adji Sarr di fowe suñu askan ak suñu justice bi mbir mi tàmbalee ba fii mu toll Adji Sarr di fowe askanu Sénégal waaye di fowe suñu justice ak ñu mu àndal ci coow li xam ngeen dès le début Adji Sarr mu ngi xamle ne dañ ko violé sàkku ko ay yooni yoon waaye tam menacé ko mort ak ñaari ngànnaay mu nekk lu doy waar lu waral coow li fi amoon yëpp ba ay nit ñàkk ci seen i bakkan ay yàqu-yàqu yu bari am ci réew mi mu dem a dem ba mu teg ci ne dafa ëmb te ki ko ëmbal mooy Ousmane Sonko mu wax ko ki nga xamante ne mooy patron Ndeye Khady Ndiaye waaye ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye itam wax na ko keneen ki nekkoon patron di madame Tall wax Ndeye Khady ne dama ëmb ba won ko sax li nga xamante ne mooy ay kayit yu wëral ni moom dafa ëmb waaye itam noonu la ko waxee woon madame Tall doonte madame Tall weddi woon na ko mais mu xamal ko ne tantam sax dem na ba gisee ak Ousmane Sonko ba ñoom Ousmane Sonko nangu na ne moom moo ko ëmbal waaye yemu ca woon de da koo xamaloon na sax nag am na kilifa ci APR bu ko bëgg a yóbbu ci président Macky Sall ginnaaw loolu bi mu njëkkee génn di wax ci leeral mooy muuraay bu mu muur woon rek wax na fa waxu ëmbam bi donte soriwu ci waaye bu loolu lépp jàllee dégg ngeen barke Demba Ndiaye bu mu génnee te bureau doyen des juges confrontation ba nee na waxul woon mosul wax ne dafa ëmb waaye leneen li ci gën a doy waar dégg ngeen avocat am toog ci plateau wax ne Adji Sarr waxoon na dafa ëmb waaye prétexte la woon maanaam da doon kàcc da doon fen loolu la avocat am wax waaye Adji Sarr ci boppam dafa ne mosul wax ne dafa ëmb ñoom ñaar kan moo ciy wax dëgg loolu bi mu jàllee Adji Sarr toog na ak Mamour Diallo enregistré ko Sénégal yëpp déglu nañu enregistrement boobu xam nañ ne kii di wax Mamour Diallo la kii di wax Adji Sarr la ci biir enregistrement bi bu ngeen dégloo ba 16 minutes vers la 17e minute di ngeen dégg benn xale bu jigéen bi wax ci biir enregistrement boobule xale bu jigéen di wax Adji Sarr bul nangu lii ñu lay defloo parce que lii baaxul ci yow te lii lépp na nga ko wax sa papa na ngeen ko dégluwaat bu baax a baax Adji Sarr enregistré Mamour Diallo mi nga xamante ne dès le début turam ñu ngi koy tudd ci mbir mi waaye ginnaaw Mamour Diallo itam Sidi Ahmed Mbaye mi nga xamante ne tudd nañ ko Ndeye Khady tudd na ko bi mu doon roode buntu këram da dugg këram waaye itam madame Tall tudd na ko ba muy ñëw ci magasin Sidi Ahmed Mbaye waaye itam bokk na ci njëboon Adji Sarr ca hôpital bokk na ci am Adji Sarr ca section de recherche parce que moom déglu woon nañ ko moom Sidi Ahmed Mbaye dégg ngeen li ci commissaire capitaine Touré wax li capitaine Touré wax ci Adji Sarr dégg ngeen ko li capitaine Touré wax ci Sidi Ahmed Mbaye dégg ngeen ko mbaa lii duma ci am problème mbaa lii sam patron du ko yëg loolu lépp dégg ngeen ko waaye mbokk yi leneen li doy waar ci li nga xamante ne mooy li ma wax ni Adji Sarr mu ngi foowe askanu Sénégal waaye Adji Sarr mu ngi foowe justice Sénégal confrontation mook Ndeye Khady dañ jékki-jékki gis ay vidéo fuité bàyyee ko ci biir bureau doyen des juges ñu ne Adji Sarr moo ko def mu ne Adji Sarr moo nekk ci biir bureau doyen des juges di filmer Ndeye Khady Ndiaye di ko partager bi mujj nii mu doon def confrontation ak Ousmane Sonko Adji Sarr yor ñaari téléphone
ginnaaw ba ñu joxe ndogal ne bu kenn dugg ak téléphone am moom mu joxe benn denc benn bi duggaale ko loolu lépp ci xeet fooye suñu justice waaye manque respect suñu justice ak leneen lu gën a doy waar muy solin bu gën a xeebu mu sollu ko dem jàkkaarloo dugg ci biir jàkkaarloo suñu justice ba tey rek mu nekk ci foo ak suñu justice waaye tam di foowe askanu Sénégal ndax askanu Sénégal nag askan bu doy waar la askan bu émotif la waaye askan bu bari njuuj njaaj te nanguñu dégg waaye mbokk yi leneen li ci gën a doy waar dégg ngeen coowal audio yi jamono ji diggante Adji Sarr ak Baye Mbaye MC di sëriñu Adji Sarr Baye Mbaye MC bi muy wax ci audio yi yàgg na bi muy wax naa ko doyen des juges woo yàgg na waaye nag ginnaaw bi ko doyen des juges woowee mu jébbal ko li nga xamante ne yor na ko dégg ngeen Adji Sarr ginnaaw buñ ko dégluwaatee li mu wax nee na audio yi enregistrement bi moom moo wax nangu na loolu waaye nangu ko yem foofu de defa ne de doon seetlu ki nga xamante ne mooy Baye Mbaye MC ndax mën na denc secret waaye mbokk yi may laaj kiy piégé ak ki ñuy piégé kan moo war a enregistré moroomam ki def seetlu di piégé ak ki ñuy piégé kan moo war a enregistré moroomam man dama njortu ne ki nga xamante ne mooy piégé moo waroon a enregistré ndax bu ëllëgee mu génne enregistrement boobu ne man kat enregistrement baa ngi nii maa ko doon piégé enregistré naa ko waaye dañoo gis ne kiñ joxoñ baaraam ne moom lañ doon piégé moom moo enregistré kon Adji Sarr li mu wax ne moom da doon piégé maanaam da doon fen ci ñi mu tudd ci vidéo bi noonu la fene ne piégé wul kenn da doon wax ay waxam te leneen la ci gën a doy waar ci audio yi nga xamante ne Baye Niass MC yor na ko te ngeen dégg coow li ñii nga xamante ne tudd nañ leen ci mbir mi ñu nekk fukki nit ak juróom-benn fan leen Adji Sarr xame lan moo ko may fitt mu tudd ñooñu ndax ñooñu rek la Adji Sarr xam ñu nekk ay góor ci Sénégal Adji Sarr ñeme tudd ñooñu ay kilifa ay baayu jàmbur ay ay borom këru jàmbur mu tudd leen ne day tëdd ak ñoom ba noppi taxaw ne moom waxul dëgg ñooñu tëdduñu ak moom waaw ban réew la ñu nekk nit koo xamante ne saa bu ko neexee mu naan dama doon fen waxuma dëgg dama wax lii pour def lii ban réew la ñu nekk leneen li mooy ñu gis ne mboolem ñi nga xamante ne doyen des juges déggu nañ leen ci dossier bi le dañoo weddi Adji Sarr ba léegi yoonu Sénégal continuer mooy fu mu mooy jàpp fu mu jàpp Adji Sarr continuer di foo askanu Sénégal waaye di fooy yoonu Sénégal ci ay dema doon fen wala dema doon nax diw wala prétexte la woon wala lu kenn xamul coow li tenir Sénégal depuis ñaari at te kenn xamagul fan la yem ak li fi xasa xew yëpp nag li fi xasa xew yëpp cay dégâts mu mel ni dafa am ñu nekk ca ginnaaw di gën a xambataal wi waaye li ma leen mën a wax li wérti war mooy ay du yem ci boppi borom te lii nag ku attewul di nga artu Sénégal yi yëpp booloo nañ ñi bëgg a dégg boog laa wax ñi bëgg a dégg te ragal yàlla booloo nañ mën koo xam ne lii ay caaxaan la lii ay kàcc neen la ndax nit ki boppam di Adji Sarr mooy taxaw di wax naan lii maa ko def waaye waxuma dëgg nii laa ko waxee woon nii laa ko defoon lii laa tudd woon te indiwul benn preuve ginnaaw ba mu xam leen dafa ëmb gis nañ ne 2 fukki weer ak juróom gis ñu benn ëmb gis nañ ne moom ginnaaw bu mu avocat am waxee ne bi muy wax patron am dafa ëmbul woon prétexte la gis nañ ne mu enregistré Baye Mbaye MC ne prétexte la piège la woon yooyu yëpp di ay mbir yeneen mbir yoo xamante ne dañoo gën a
weer Adji Sarr ñun ñi gën a xam ne kii kat de début la fin ci ay caaxaan la nekk. te bu ngeen fàttalikoo bajanam ba njëkkoon a wax wala yumpaañam ba njëkkoon wax ci dossier bi ak beneen xale ne góoru mbokkam ba nga xamante ne audio yi dégg ngeen ko ñooñu ku ci mos a wax da ngeen naan Adji Sarr du wax ko tu dëgg. Adji Sarr jëlkat la. Adji Sarr du wax ko tu dëgg. Adji Sarr jëlkat la te jël bi nag wóoruñu waaye wax ñàkk a wax dëgg moom gis nañ ko ci moom ndax loolu biir na Sénégal gépp. yoonu Sénégal nag bu dee Sénégal rek la ñor bu dee nag dañoo bëgg nag Sénégal nag dugg ci taarix ci histoire ci yoon bu ñuy naw lii nañ ko dakkal te Adji Sarr ñu jàpp ko dugal ko ci kaso gi ak mboolem ñi ànd ak moom ak mboolem ñi mu tudd ci complot bi nañ leen jàpp dugal leen ci kaso gi. trop c'est trop te li raam ca ñag wala jëm. mbokk yi ñoo leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam asalaamaaleykum.